seen patron tuddul Sidy Lamine Niass tuddul keneen c'est le peuple sénégalais, c'est lui qui vous paie mooy ki leen di jëmale kanam. Walfadjri, la voix des sans-voix. fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yab seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais. kon nag bu ngeen bañee seen askan yëpp leen lépp lu ngeen fi amee billahi Sidy Lamine joxu leen ko wallahi Sidy Lamine joxu leen ko. seen patron tuddul Sidy Lamine Niass tuddul keneen c'est le peuple sénégalais, c'est lui qui vous paie mooy ki leen di jëmale kanam. Mercredi 24 janvier 2024 mbokk yi xarit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di remercier les internautes ci seen fidélité tey di mercredi 24 ça veut dire qu'on est à un mois de l'élection présidentielle yëf yi moom fu mu toll nii li ci des bareetul ñoom plaisir di leen dalalaat ci seen live ak Mame Birame Wathie comme tous les mercredis di nuyu les Sénégalais de la diaspora di nuyu l'équipe technique de Walfnet di nuyu aussi ñi nga xamante ne c'est les inconditionnels des programmes de Walf TV que ce soit à la télé radio wala suñuy support yëpp di Walf Quotidien wala Walfnet wala suñu site bi tamit di Walfnet di leen remercier bu baax a baax c'est l'occasion aussi ñuy jaale ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen i mbokk ci accident bi ñu nemmeeku fële ca Diourbel ci yoonu Proxaan bi nga xam ne jamono ji ñuy wax sa màggal Proxaan bi ci la ñooñ doon dem daal di def accident ba fukki nit ak ñetti ñàkk ci seen bakkan di jaale seen mbokk di leen masaw bu baax a baax Mame Birame maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay soxna Khady Sylla di am mbégte teew fi tey comme ni ñu koy defee àllarba bu jot di waxtaan ak sénégalais yi ci li gën a xew ci actualité sunu réew mi. donc comme ni nga ko waxee sànq xam nga yaakaar naa ne moom c'est bon maintenant ñu wut benn. Comment dire benn compte à rebours te le 24 suba le 25. jour du mois. de sorte que ñiy waxu repousser élection yi ñu xam ne waxtaanee repousser élection yi xaju fi donc bàyyi nuyu internautes yi nga xamante ni connecté wu nañu depuis un certain temps di ñu xaar donc di am mbégte waxtaanaat ak ñoom. comme ni ñu koy defee àllarba boobu jot. alors Mame Birame tey moom xam nga yow moom tu es très fort ci ay titres mais titre tey bi daf maa neex particulièrement te je sais que je suis pas la seule gis naa internet yëpp ngi réagir Karim de plan tàkkal à plan yàqal qui finit par yàqu jeu de mots yàqal yàqu. Mame Birame les derniers rebondissements la validation de la candidature de Bassirou Diomaye Faye sa xarit Karim Wade bi nga xamante ne tamit mi ngi woote à la résistance. waaw xam nga il faut que quelque part ñu toog jàngat li conseil constitutionnel génne comme décision nécessité na nag daanaka commentaire yu bëree bëri jàngat yu bëree bëri yoo xamante ni mën nañ ko ci def
mais il faut pour man puisque temps bi permettre ko te recalé yi moom quelque part ñu ngi ci beneen xeex. il faut ñu wax ci de. ma ngoog il faut quelque part ñu jàngat décision bi concerné Ousmane Sonko ak bi nga xamante ni concerné na Karim Wade. bi concerné Karim Wade xam nga sa benn grand daf ma envoyé message bi décision bi génnee mu ne ma dafa mel ni Badio Camara moom yaa ko dicté li mu bind. ma ne ko ah waaw concernant Karim Wade moom wax dëgg yàlla. li ma waxoon daanaka loolu laa retrouvé ci décision bi nga xamante ni moom lañ bind. parce que toog nañu fii ma ne Karim Wade bu nekkee parce que man gëwuma ne woon sax décret bi am na. j'ai vérifié gisuma ma ne mais même bu nekkee sax li ñuy considérer mooy Karim Wade c'est à partir jour bi nga xamante ni la ñu affiché décision bi ci journal officiel bu France. à partir de ce moment-là dong la ñuy mën a jàpp ne nekk na français à partir du 17 fi ñu toll nii moom français la. non c'est dootul français sénégalais la. mais du comment dire du 17 janvier ba wàcc ci 1968 bi nga xamante ni si la juddu mun nañu considérer que ne ñaari nationalité la am muy bu France ak bu Sénégal ma ne te bu nekkee ne loolu am na. mu déposé le 22 décembre fële ca cour suprême conseil constitutionnel dossier de candidature am mu am ci dossier boobu benn pièce boo xamante ni dañ ko tuddee déclaration sur l'honneur maanaam da ngay du waat sax mais presque genre waat la presque serment la presque comment dire profession de foi la maanaam sa aqulaayu taala ngay bind Karim Wade bind ci loolu mu déposé le 22 décembre mu expliqué ne moom il est exclusivement sénégalais loolu la bind ba pare daal di koy signé ak conseil constitutionnel ne sax désormais ñoo si dolli précision désormais maanaam yóbbante wu ko kenn deful procuration deful dara moom moo ko bindee Qatar xam naa ñu dugal ko jox GP enveloppe magoog ñu indi ko fii Sénégal nee na si déclaration boobu lu mu bindoon mooy il est exclusivement sénégalais te gis nañ ne du 22 ba le comment dire le 16 bi nga xamante ne nii moom la ñu joxe décision bu ba le 17 bi ñu ko affiché sax temps boobu yëpp Karim Wade il a une double nationalité parce que waxoon naa ko fii que nationalité France ñaari façon nga si mën a génne benn façon bi mooy que bu nekkee sa majorité à partir de 18 ans foofu la ñuy commencer calculer ñu ne 6 mois avant mën nga bind ne da nga bëgg a renoncer sa nationalité mën nga également 18 comment dire boo amee 18 ans 12 mois après 1 an après nga mën a renoncer ci sa nationalité te bu boobaa lu ñu wax mooy jarul France di la tontu maanaam bu nekkee ne personne X mu ngi am 17 ans et demi wala mu ngi am 17 ans 8 mois moom bu bindee déclaration wax France ne dafa bëgg a renoncer à sa nationalité à partir de date bu mu ko bindee bu ñu ko tontawul 6 mois après moom mun na considérer que nationalité boobu ñàkk na ko. boobu façon boobu ñëpp xam nañ ne Karim Wade weesu na ko bu juddoo en 1968 yaakaar naa 18 ans et demi 17 ans et demi ma nga nekk ca ay années 80. donc weesu na boobu beneen bi nga xamante ni moo ko mënoon a permettre mu renoncer à sa nationalité fekk weesu na année boobu mooy mu bind une déclaration boo xamante ne ni da koy jëbal jagleel autorité française ñoom ñooy toog étudier dossier bi xool ndax kii kat war nañu ko mën a may man national war nañu ko permettre mu renoncer à sa nationalité ou pas li ñu si jublu mooy mënoo nekk un citoyen français par exemple am beaucoup d'informations wala beaucoup de loo xamante ni état France moo la ko dénk nga jékki-jékki ne léegi man damay renoncer ci sama nationalité pour que quelque part yooyu ñu la dénkoon nga xam noo ko defee wala boog nga ne am na loo xamante ni état français mu ngi la koy toppee en tant que son citoyen nga dem ba ci biir ne léegi man damay renoncer à cette nationalité là moo tax ñu ne
contrairement ak bu njëkk bi nga xam ne déclaration bi rek doy na bii il faut waa France étudier sa cas accepter ko ba bind ci décret que yow permettre nañ la nga renoncer ci sa nationalité xam nga loolu expliqué nañ ko fii la dernière fois ba mu leer nañ moo tax ba nga xamante ne ni comment dire conseil constitutionnel génnee na décision ba ñu ne Karim Wade kat te li ci gën a doy waar ils ont dit partout ci presse bi que Karim Wade mu ngi renoncer à sa nationalité en 2018 xam nga loolu ngay dégg avant élection présidentielle 2019. waaw ses partisans loolu lañ doon wax. ses partisans loolu lañ doon wax yenn journalistes yi tamit gëmoon nañ ko ba loolu lañ doon expliquer alors que en réalité Karim Wade mu ngi renoncer à sa nationalité officiellement le 26 octobre bii passé mu ngi renoncer à sa nationalité le 26 octobre bii passé moo tax ma ne Karim Wade de plan tàkkal à plan yàkkal bu mujjee yàqu. Pourquoi? Parce que soo xoolee trajectoire politique u Karim Wade ça ne commence pas longtemps 2004 la commencé. 2000 ba avant 2024 Karim Wade ku ko newoon di nga bokk suba wala gannaaw suba ci homme politique sénégalais yi du la gëm ma nga woon Londres di defar ay bagaasam nekk ci leneen à partir de 2004 le président Macky Abdoulaye Wade jàpp ne moom mii kat. Quelque part doomam war na mën a dugg si dans les affaires publiques moom noonu la ko expliqué mu jàpp ne Karim Wade kat fa mu nekkoon ca Londres mu nga fa doon tedd wax dëgg yàlla mais bu bàyyee loolu yëpp ñëw Sénégal c'est parce que dafa bëgg a jàppale Sénégal loolu la ñu waxoon en 2004 Abdoulaye Wade fal ko mu nekk président annoncé 2004 boobu laa ne Sénégal daanaka ci la lu bëri xew ci li nga xamante ne ni noonu la libéraux yi nammee woon a téye Sénégal parce que 2004 boobu ci la Abdoulaye Wade nommé comment dire Karim Wade annoncé mais également ci la dàq Idriss Seck poste premier ministre daal di fal Macky Sall mii fi nekk tey président premier ministre depuis boobu Karim Wade daanaka lépp lañ koy defal lañ koy tegal sur un plat. super ministre. lépp lañ koy tegal sur un plat xam nga nee naa fii je sais pas ndax nit ñaa ngi koy rappeler ou pas que élection 2009 locale yooyu ñoo waroon a pousser Karim Wade à ce que en 2012 mu présenté wu à l'élection présidentielle. boo seetloo daanaka à 3 reprises à 2 reprises élection locale yooyu nga xamante ni 2007 la waroon a am su ma juumul ñu repousser ko en 2008 repousser waat ko en 2009 tout simplement parce que dañoo bëggoon annonce bi nga xamante ni moom la ñu joxoon Karim Wade mu waroon a nekk celui qui va transformer la capitale dañu jàppoon ne war nañ koo may temps mu pare chantier yooyu ba yenn échangeurs yi pare ba ñu jàpp ne kat kii nii c'est le bâtisseur comme nu mu doon woowee boppam bu boobaa léegi ñu mën a daal di tàmbale comment dire élection locale yi. pour moom mu sukkandiku ci travaux yi mu def annonce yi pour gagner mairie Dakar malheureusement malgré effort yooyu pouvoir bi def yëpp pour mettre ko dans les meilleures conditions ba mu yegsee France daal di xëddeem comme ni ñu koy waxee. gis nañu ne même ci bureau de vote am dañ ko faa gagné léegi si diggante bi ñu ne le pouvoir a changé de main Karim Wade mi nga xamante ne nii entre 2009 ak 2012 mën nañu wax ne te bul fàtte ne à un moment bi nga xamante ne nii coupure courant yi dafa sonaloon sénégalais yi ba ay manifestation doon fi am pour quelque part ñaxtu coupure courant intempestive yi fi daan am président Abdoulaye Wade pour wane ne Karim Wade mooy kii ñëw indi solution yi énergie boobu Samuel Sarr moo ko yoroon Abdoulaye Wade effacé ko foofu jël énergie dolli ko Karim ci ministère am Karim Wade jël la solution la plus facile maanaam dem louer ay centrale électrique feneen indi ñu installé Diamniadio muy plan tàkkal courant bi coupétul ñu ne kan moo tax courant bi coupétul ñu ne Karim Wade
Le pouvoir en place aussi, ils ont continué la même stratégie. daanaka Macky Sall bu mu ñëwee dans un premier temps dañu ne day auditer le plan Takkal. la ñu def mooy résilier contrat location centrale électrique yooyu daldi moom à la place mu dem louer ji une comment dire benn comment bateau am na terme bu gën a approprié waaw benn flotte énergie comme je sais pas comment on le dit benn en tout cas centrale flottante très bien moom la ñu dem loué ji te centrale boobu tey mooy jox Sénégal 15% de son électricité mais loolu parenthèse la woon mais pour dire que plan Takkal boobu tamit bañ ko koy jox l'intention du pouvoir c'était que ñu ne coupure courant yi kat di sonal sénégalais yi ki nga xamante ni moo koy faj du kenn ku dul Karim Wade malheureusement gis nga ko nam fa demee ba mu ñëwee élection législative élection locale 2009 yooyu mën nañu wax ne li ci ëpp Karim Wade moo ko xañ boppam parce que non seulement dafa ñëw comment dire ànd ak ñoo xamante ne nii mun nañ leen a considérer comme ay fils à papa ñu créer seen benn groupe dina ñoom ñooy la génération du concret di xoolee sénégalais yi mais de façon. waaw wax loolu nag parce que suñu premier ministre génération du concret la bokk. waaw su fekkee sax am na ñu naan c'est pas vrai mais quand même. ñu ne comment dire ñu ne comment dire ñoom ils sont concrets comprendre nga am benn façon boo xamante ni ñu ngi ko daan defee seen campagne ba tax na Karim Wade maa ngi koy expliquer bu yàggul dara ba ñu demee fële sa Sandaga daanaka caravane ba mu fa doon def ay sàcceey moo ko tas la même chose benn meeting bu mu organisé woon fii Thiès ay xeer ñoo leen fa dàq ji ba ñuy ñëw fii Dakar ay xiixat lañ fi accès donc pour dire que malgré sur le plan bi ñu koy tegal Karim Wade ci ay comment dire ci façon de faire ci façon de constituer groupe bi nga xamante ni ñoo koy wër day dem ba yàqu loolu te soo seetloo daanaka bi pas également c'est exactement ce qui s'est passé parce que yow li nga xamante ni moo waroon a nekk le principal débat au Sénégal tey ci concernant Karim Wade mooy sunu 138 milliards yi fan la waa ji jaar ak moom ak naka la ñuy def ba mu rembourser ñu ko loolu moo waroon a nekk le débat parce que en 2019 bi Karim Wade di gëmloo yenn sénégalais yi que il a renoncé à sa candidat à sa nationalité française expliqué yu bari moom leeroon na ko ne mënul nekk candidat puisque dañ koo jugé condamné ko définitivement ba pare amande ko 138 milliards. gis nga dialogue bi passé su amuloon nga xamante ni dañoo dindi 138 milliards yi. dindit également amende bi ñu tegoon Khalifa Sall pour boole leen ñoom ñaar. donc tey débat bi doonul woon nekk si ndax Karim Wade c'est un Sénégalais exclusivement débat bi ci li mu doon nekk mooy comment dire sunu xaalis bi nga xamante ne nii Karim Wade yoral nañu ko naka la ñuy def ba mu fay ñu ko mais pas que ñuy discuter ndax jour bi la déposé woon wala jour ba la déposé woon. mais loolu Macky Sall teggil ko. CREI yi bi nga xamante ni jugé woon na ko également ñu ne supprimer nañ ko léegi yow man su ma nekkee quelqu'un boo xamante ni Sénégal yëpp dañ may mbamb di ne damaa sàcc xaalis bi parce que cour bi moo ko wax yow nga ñëw ne cour boobu baaxul lan la ñuy considérer que jugement bi mu la def également ça pose problème. bien sûr. te c'est exactement nag ce qui s'est passé. maanaam Karim Wade dindil nañ ko amende bi ko doon bloqué CREI ba ko doon jugé ñu effacé ko pour tout simplement xàllal ko yoon bi malheureusement nag pour moom au lieu que mu jël ses dispositions dès le départ jàpp ne comme que comment dire élection présidentielle 2019 yi li mënoon a nekk sama blocage mooy amende bi ñu ne war naa koo fay amende boobu puisque teggil nañu ma ko CREI bi ma jugé woon nee nañ CREI boobu baaxatul tegee nañu ko nële léegi lenn moo ma mën a yàqal mooy sama nationalité il faut que ma teel a jël samay disposition pour dindi ko mais soo gisee nu mu doxalee c'est comme si quelque part
dañ koo déy dara maanaam jarul ngay def plan B jarul ngay def plan C parce que la logique voudrait yow bu nekkee da nga déposer sa nationalité wala da lay leer ne yow sa nationalité mën na poser problème mais la logique moo doon bëgg nga ne comme que man kat ñii mën nañu am benn prondol boo xamante ni mën nañ fa jaar ba yàqal ma dara il faut que quelque part ma indi keneen koo xamante ne ni man mii kat suñu demee ba yàqal ma dinaa mën a compter ci kooku pour au moins suñu parti wala suñu camp daal di am candidat. comme l'a fait Ousmane Sonko. comme l'a fait Ousmane Sonko malheureusement ça n'a pas été le cas moom jàpp na ne même bu nekkee ne comment dire renoncé wul à sa nationalité ca ba mu jotee quelque part mën na def de sorte que comment dire pouvoir bi mën na def de sorte que moom mu nekk candidat à l'élection présidentielle. Mais comme ñi di doon respecté dinaan Karim Wade est le candidat du président Macky Sall. Est-ce que analyse boobu noonu ils se sont pas trompés? Je prends le cas bi nga ko doon avancé d'autant plus que je me suis dit bu fekkoon mooy président mooy candidat au président Macky Sall ils sont pas aussi quand même novices en la matière ba mbirum sa nationalité duñ ko bàyyi nii ba nit ñi aussi au vu de tout le monde ba Thierno Alassane Sall di ci def recours. xam nga loolu day fekk quelque part ñoom ñu am totalement pouvoir ci li conseil constitutionnel di def te bu ñu amoon totalement pouvoir ci li conseil constitutionnel di def jàpp ma ne même Bassirou Diomaye Faye dina jàll parce que dinañ ci ñëwaat. ci kanam parce que Bassirou Diomaye lii ñuy ruuma daan ni yëpp quelque part c'est parce que Bassirou Diomaye Faye moo jàll moo tax ñuy toog di naan report ak dem rencontre ji Macky Sall dinañ ci ñëwaat. le collectif des recalés. des recalés moo tax man jàpp naa ne décision bi nga xamante ni comment dire conseil constitutionnel génne na ko ki mu njëkk a métti mais du kenn ku dul le président Macky Sall. ah bon kon nit ñi lu ñu doon wax naan dafa am même mise ci conseil constitutionnel ña fa nekk c'est de jóge nañ fa. mais finalement ils ont pris le courage à deux mains pour yow. lii mu def non c'est que xam nga dossier Karim Wade moom la dernière fois loolu laa doon wax fii ma ne bu nekkee ne Badio Camara bàyyi na ko mu jàll ça veut dire que ni lépp lu Karim Wade wax ci moom ci lettre am boobu ma doon lire fii la dernière fois maanaam moom considéré na ne Karim Wade lu mu doon wax dëgg la. ñenn ñi sax ngi naan ma xam naa ne yow sa laay bi moom Badio Camara daf ko seetaan parce que li Karim Wade li nga wax ne moom la Karim Wade wax ci moom su ko bàyyi woon mu jàll ce serait autre chose. Mais bii c'est tellement flagrant parce que bu nekkee ne dañu ne conseil constitutionnel kañ la ñuy le 20 la ñuy joxe résultat yi. ñu ne la France génne nañu un décret le 16. pour wax ne Karim Wade n'est plus français. Mais bu boobaa mais quand même président Macky Sall mën na am une emprise sur la justice loolu kenn werantewu ko parce que man yàgg naa wax ne Badio Camara ba mu retraité kenn xamul kañ la Macky Sall boo ko téye Cour suprême pour que bu ñëwee conseil constitutionnel mu defal ko li nga xamante ni loolu la bëgg. defu ko ci Karim Wade mais def na ko. ci Ousmane Sonko loolu moo tax maa ngi naan sama benn xarit tey lenn moo ñuulal comment dire décision conseil constitutionnel bi bu ci loolu amuloon mayoo laay sol équipe nationale mais bind ci ginnaaw comme ci ginnaaw Badio parce que bu boobaa seen sagesse bi day mat complètement malheureusement lii nga xamante ni moom la ñu def ci Karim Wade mais c'est le contraire la ñu def ci Ousmane Sonko. C'est le contraire la ñu def ci Ousmane Sonko. moo tax am na ñuy wax ni la validation de la candidature de Diomaye Faye est l'arbre qui cache la forêt. mais c'est l'arbre qui cache la forêt parce que xam nga Bassirou Diomaye ñëpp xamoon nañ ne wala ñu bëri jàppoon nañu ne bu Ousmane Sonko demee du dem. Candidat de substitution la mun nañ koo tuddee noonu wala une alternative. léegi ki nga xamante ni mooy le principal concerné di Ousmane Sonko xam nga conseil constitutionnel daf ne. Comment dire le 16 la France génne décision maanaam ci journal officiel la ñu jël décret bi. mu génn le 17. ñu ne loolu mënul concerner loo xamante ni déclaration sur l'honneur boo xamante ni Karim Wade daf ko déposer le 22 décembre
c'est comme ça que ça s'est passé ñoom loolu la ñu expliqué léegi Karim Wade déggal Ousmane Sonko ba ñu koy jugé ci digganteem ak Mame Mbaye Niang c'était le 4 janvier Karim Wade dossier am mu ngi ko déposé décembre pourquoi li valable ci Karim Wade mënul valable ci Ousmane Sonko pourquoi li valable ci Karim Wade mënul valable ci Ousmane Sonko parce que ñoom lu ñu waroon a def comme que dañu jàpp ne ñoom seen référence mooy date bi Karim Wade déposé sa candidature muy le 22 donc pour man date bi nga xamante ni Ousmane Sonko ci la déposé dossier de candidature am date boobu également moo waroon a valable décision bu mënti ñëw ci ginnaaw ñu considérer que ne mënul rétroactif bay dab dossier bi nga xamante ni déposé nañ ko. c'est comme ça que ça devait se passer malheureusement ñoom ils l'ont appliqué complètement ci wàllu comment dire Karim Wade mais ci wàllu Ousmane Sonko gannaaw ba ñu teggee comment dire CDC attestation bi nga xamante ni joxewu ko te loolu ñu expliqué woon fii très clairement que compte tenu de la ni administration doxalee ñoom mënuñu jël téyel Ousmane Sonko en rigueur pour ça mënuñu wax ne c'est de sa responsabilité su amul attestation ñoom exactement c'est ce qu'ils ont dit ñu tourné waat également ne comment dire ne exactement loolu la ñuy jël ñu tourné ci beneen fàll bi ne Ousmane Sonko comment dire mu ngi déposer dossier am en décembre mais jugement bi nga xamante ni def nañ ko le 4 janvier day compter day rétroactif ba yàq dossier bële. contraire de ce qui se passe avec Karim Wade. contraire ak Karim Wade moo tax ma ne à un moment xanaa ñoom dañu dem ab dossier bi nga xamante ni Karim Wade Ousmane Sonko déposé na ko pour ñëw daal di ci dolli condamné pour diffamation définitivement te leneen loo xamante ni expliqué woon nañ ko fii bi nga xamante ne ni comment dire conseil constitutionnel ñu ne ñoom bu ñu demee ba nga xamante ni war nañoo saytu dossier Ousmane Sonko non seulement dañuy tenir compte ci comment dire constat bi nga xamante ni huissier de justice bi def na ko buy wone ne moom demoon na déposer na xaalisam déjà attestation ba c'est un acteur politique boo xamante ni le président Macky Sall moo ko far moom moo tax nanguwuñ koo jox attestation loolu waxoon nañ ko te dañ ko waxee ñoom noonu la ñu ko defee léegi comment ça se fait que décision bi nga xamante ni 4 janvier la intervenir te contrairement ak ñu bëri lu ñuy jaxase mooy article L29 ak article L30 bokkul article L29 day wax kan moo dul doon candidat article L30 day wax kan lañ warul bind ci liste électorale yi xam nga du benn léegi bu nekkee L30 moo dal ci sa kaw bu nekkee L30 moo dal sa kaw léegi lan la ñu war a def xam nga bokkut ak L29 bi ne dootoo doon candidat L30 da ne dootoo nekk ci liste yi mais pour bañ a nekk ci liste yi c'est une procédure procédure boo xamante ne nii comment dire bu décision bi wàccee jugement boobu la ñuy jël daal di comment dire dem daaf ne dañuy retirer diw ci liste électorale yi te comme nu ko code électoral bi waxee soo dindee nit ci liste électorale yi da nga koy motiver ba pare daal di ko koy notifier boo ko notifier moom am na la possibilité mu contester cette décision là comme ce qui s'est passé ba ñu dem fi Ziguinchor ba ñu ñëwaat fi Dakar procédure boobu kañ la doon jeex après les élections certain forcément léegi nag comme que xam nañu ne procédure boobu xaju fi L30 dafa wax ne nañu effacer nit ki ci liste électorale yi loolu ab procédure la boo xamante ni xaju fi ñu ne nañu gëmm dóor tout simplement c'est ce qu'ils ont fait nañu gëmm dóor léegi nag bi nga xamante ne ni 20 candidats yooyu taxaw nañ te man ma jàpp ne le président Macky Sall mooy ki ci gën a ñàkk. ci 20 candidats yi.
ci 20 candidats. mais 20 candidats yi moom am na ci ne serait-ce que am nañ ci waa Benno Bokk Yaakaar am nañ ci 4 wala 3. xam nga loolu daa am lu ko jiitu li ko jiitu mooy nee naa Macky Sall lu mu doon def mooy jéem a disperser les voix te bu disperser les voix ki mu doon favoriser mooy ki nga xamante ni moo nekk ci coalition bi nga xamante ni ñoom dañoo continuer di nekk benn je sais pas ndax comprendre nga nee naa la élection législative yi ci la ñu jël repère léegi ñu ne coalition Benno Bokk Yaakaar am nañu 1,5 million voix ñu ne Yewwi Askan Wi am na 1 million voix ñu ne Yewwi Askan Wi Wallu Askan Wi am na 400 000 et quelques voix léegi ñu ne ñoom naka la ñuy def ba Yewwi Askan Wi ak 1 million de voix mu am 6 candidats Benno Bokk Yaakaar ak 1,5 million mu am 4 candidats ak plusieurs déserteurs waaw bu ko ci fàtte plusieurs déserteurs parce que ay Assome Diatta ay déserteurs la Youssou Ndour moo njëkk a déserté ñëpp c'est vrai ca début ba la déserté ne moom affaire Benno Bokk Yaakaar pare na ci ay Assome Diatta ay comment dire le ministre là te mu bokk AFP Birima kii Aliou Sarr. Aliou Sarr Birima Mangara. Birima Mangara c'est ministre du budget. très bien donc ñoom 4 officiellement la ñu am ak plusieurs déserteurs. léegi ma ne coalition bi nga xamante ne nii moo fay des intact mooy bi nga xamante ni moo am 400 000 voix te war a dabe nag lu baree bëri. léegi bu nekkee ne ñoom def nañ loolu bu ñu suivre logique bu président Macky Sall di def déjà ne war naa calcul boobu baaxul li tax baaxul mooy Wallu Askan Wi voix yu ñu am man joxuma leen ko dama jàpp ne c'est parce que dañu def intercoalition moo tax ñu retrouver wu avec ce nombre de députés là dañu comment dire dañu def intercoalition moo tax ñu am le nombre de députés là te soo seetloo daanaka Wallu Askan Wi lu mu am ci député moo ëpp sax Pastef député loolu lan moo ko waral te pourtant Wallu Askan Wi ki koy incarné ma nga dowaatoo te teewul am nañu 400 000 voix ma ne donc bu nekkee ne dañoo bëgg a def seeni calcul jàpp que ne Wallu Askan Wi 400 000 voix yi mu am ci élection législative yi moo ko amal boppam mais il se trompe mais dans tous les cas bu nekkee ne dañu dem ci contexte bii ñu demee nii maanaam Macky Sall kam doon xàllal conseil constitutionnel tëj na yoon bi comprendre léegi ñoom naka la ñuy def Benno Bokk Yaakaar ba seen voix yi bu dispersé woo ñu am kenn au moins koo xamante ni espérer nañu mu qualifier au deuxième tour parce que la logique voudrait ñu dajaloo ñoom ñëpp def benn bloc pour ne dañuy gagner élection yi au premier tour wala bu ñu demee ba nga xamante ni mënuñoo def bloc ñu bàyyi quelques déserteurs yoo xamante ne ni dañuy accepter seen candidature. pour bu ñu demee deuxième tour ñu def façon que comme quoi ñu ngi retrouver la maison mère mu mel ne ay Birima Mangara mu mel ne ay Assome Diatta mu mel ne ay Alioune Sarr mu mel ne ay ñeneen ak ñeneen. même ba ci Youssou Ndour ñu ne dañuy ñëw mais léegi ni ñu ko defee nii ni ñu ko defee nii maanaam ñu ne dañuy disperser les voix parce que Yewwi Askan Wi moom waxuma ko Yewwi Askan Wi xam naa ne ñu si bëri ay 1% la ñuy am alors que jàpp nañu ne ci 1 million de voix yu ñu dajale ci élection législative yi dañ koy jël diviser ko par 6 ak a yomb du demee noonu ni muy demee mooy da ngay jël Pastef nga jox ko plus de 70% ñeneen ñi nga séddale leen li si des c'est comme ça que ça s'est passé bu ñu ñëwee nag léegi concernant Benno Bokk Yaakaar ñoom léegi ana naka la ñuy def ba am kenn koo xamante nii si ñoom dina qualifier au deuxième tour bu nekkee ne Aly Ngouille Ndiaye jël na 10%. Boun Abdallah Dionne jël na 15%. Mame Boye Diao jël na 10%. Amadou Ba am 15%. naka la ñuy def te loolu sax yaakaar naa mën na ëpp na 50%. ëpp na ko moom ëpp na ko te amuñu ko woon ci élection législative yi. bu boobaa tey ñu ngi baleel yoon bi pour que Bassirou Diomaye door leen au premier tour. est-ce que looloo tax nga mën a comprendre ñu bari ci ñoom di plébisciter un report parce que xam nañ ni jamono ji ak calcul ñuy def que c'est perdu d'avance. am ci opposition am ñu leen nar a jàppale. non xam nga moo tax ma ne pour ce qui concerne waa Pastef yi pour ce qui concerne waa Pastef yi moo anglais boobu ñuy wax
tey lañ ko gën a war a wax. muy ban focus. non. kenn waru leen distraire. maanaam Macky Sall da doon togg ba desul dara dul yàq booy koñ bi dóor bal mu tuur cun li comprendre moo tax nga dégg leen ñuy waxu ay comment dire rencontre ak les comment dire les candidats spoliés maa ngi wax sax sama benn copain ma ne ko nañu def très attention parce que fii dëkk bi toll nii tey moo gën a ci ki mu gën a dangereux mooy ci Macky Sall parce que calcul yu mu doon def pour qui assurer sa relève calcul yooyu daanu na ci suuf Madou il est tombé dans son propre piège. mais te bu boobaa lan la dul capable def bu boobaa lan la man da peut-être du ma ko wax fii mais man ay scénario yu dul nekk laay xalaat. ah xalaat yooyu moom. te bi ci gën a ndaw. te bi ci gën a ndaw. bi ci gën a ndaw mooy ñoom candidat. ma ko Karim Wade da ngi woote à la résistance. ñii nee nañ dañuy dem waxtaan ak comment dire le président bu ñu demee foofu ñu def seen discussion déjà ca la ñuy discuter amul objet. am na objet parce que nee nañu ñoom seen parrainage bi dañoo bëgg le président liste définitive bi génn na. man loolu liste définitive bi jar on est à jour J moins 30. waaw moo tax dañ la recalé dañu di ko Barthélémy Dias di waxee dañu tari suratul muñ rek. xadisi la bu nekkoon. Mimi Touré moom jël na fasal moom nee na dem mu demaanu. waaw bu nekkoon seen rencontre le 17 lañ ko jàppoon le 18 ba sax le 19 avant conseil constitutionnel di génnee liste ñu ne ñoom li ñuy kaas c'est toujours possible mu am ñu ne ñoom li ñuy kaas c'est toujours possible mu am. waaw avant liste définitive yi. waaw mais bu ñu demee ba ne kale nañu liste bi la liste est définitive et ce n'est pas par hasard Karim Wade di wax ne CEDEAO la jëm waxul benn juridiction bu mu war a saisir fii au Sénégal parce que li ñuy wax comment dire wure wa dem na këng non am na benn terme pour dire que lañ waroon comment dire lañ waroon a def comment dire heure bañ ko war a def moo weesu. léegi ba liste définitive bi génnee kay la yëf yi carte gi leer. waaw léegi ñoom moo tax may la seen discussion bi c'est sans objet léegi ñoom lan lañ fa mën a waxtaane budul nañu reporter élection yi. moo tax xel yi commencé tey parce que ñoom bu ñu taxawee di wax ne ay report auparavant dañoo wax ne ñu dem xoox affaire seen liste parrainage yeeg d'accord ñu mais même ñi nga xam ne dañoo passé sax dañoo jàll mais ñu bari xam nañu parrainage bi jaaru yoon donc lu tax ñoom bëgg a insister gis le président de la République nga xam ne il est dans une logique de report. bàyyi dégg Aliou Sow doy na waar bàyyi dégg Aliou Sow sax mu naan fichier bi baaxul mais fichier bi baax na yoo fichier bi baaxuloo loolu bañ ko waree wax du léegi xam nga toog nañ fi bi ñu commencé recaler ñenn ñi ñu mel ne ay Bassirou Diomaye ñu commencé poser problématique u fichier bi mais ñii wax tey waxu report ak ñi naan fichier bi am na problème mais ñooñu ñoo doon wax ne il n'est pas question que ñuy revenir ci li nga xamante nii moo xew fichier bi baax na yéen a liggéeyul amu leen ay parrain te loolu nga daan dégg léegi ñu ñëw Diomaye jàll na ñu ne Diomaye jàll na c'est une catastrophe il faut que ñu waxtaanaat pour xool naka la ñuy def ba trouver beneen porte de sortie. kon validation Diomaye candidature Diomaye bi dafa redessiner waat li nga xam ne mooy gis-gisu nit ñi surtout les opposants recalés wala dafa taxaat gars yi gën a xam ne fu mu toll ni report moo ne arrange ñoom ñëpp jël parrainage tegi ko fële. mais ku ñu gisul woon ku ñu foogutoon ni dinañ ko valider moo la ñu valider. xam nga li te Karim moo bàyyi Diomaye maanaam Badio Camara dafa jàpp ne ci man li ma foog dafa jàpp ne waa pouvoir bi mënu leen a topp ci lu ñu bëgg ba def loo xamante ni xëy na moom mën na am ay répercussions suba ak gannaaw suba parce que pouvoir bi ñoom seen gént bu gën a sori sax Bassirou Diomaye bokk élection newu ci woon maanaam ñoom dañoo théoriser que quel que soit Alpha Pastef moom du am candidat ba ci ki nga xamante ni bokkul Pastef sax ba ñu yaakaar ne moom la Ousmane Sonko di joxe consigne de vote pour moom dañu dem di xool ndax am na lu ñu ko toppee dégguloo seen recours bi ñu ne Cheikh Tidiane Dièye dafa dem fële ca France ñu ne à la 22e minute à la 22e minute maanaam dañ koo topp
mais marquage au culotte lañ ko def pour mën a xool naka la ñuy def pour gàntal candidature. alors qu'il n'a jamais été membre de Pastef. très bien mais xam nga ñooñu loolu bu ñu koy def mooy ñoom xalaat nañu ne Pastef moom féete na boor ba xëy na kuy jàppale Pastef sax waruñu ko permettre mu bokk ci élection yi. mais Bassirou Diomaye jàll na te conseil constitutionnel man jàpp naa ne ci yoon lañu ko teg moo tax ñu jàpp ne Bassirou Diomaye war na mun a bokk amul lenn loo xamante ne nii gàllankoor na sa candidature. ñenn ñi nga doon dégg ñu ne Bassirou Diomaye mënul nekk candidat lan lañ doon wax ku ñu dissoudre sa parti mënoo nekk candidat. waaw boo leen ne ba fan la nekk. mu dugg ci ñu ne la code électoral ngay leen ban article ñuy commencé dër. mais Mame Birame li nga bëgg a xam mooy rencontre tey bi ñu war a def je rappelle que nee nañu ngoon nañu war a gisante ak le chef de l'État nan la mën a changer li nga xamante ne ci moom la ñu jéem a acheminer dem mooy la campagne et tout ce qui est scrutin présidentiel. pardon bàyyi doon lii benn commentaire fii léegi kii di ma envoyé message moom na ko bàyyi balaa mu ma divertir tu disais. ma ne ñii li nga xam dañoo war a dem rencontrer maanaam les candidats recalés bu ñu naree gisi le président de la République est-ce que mën na indi beneen touche bu bees ci élection présidentielle bi nga xam ne d'ici 30 jours la ñuy dem. non incha allah xam nga wax naa la ko sànq seen rencontre ak Macky Sall c'est sans objet léegi lan moo leen métti parrainage ba moo nekkoon contrôle parrainage moo nekkoon première étape après contrôle nombre de pièces yi sa dossier am. Parrainage bi ñu dem premier tour buñ ko mënee tuddee noonu. dem deuxième tour buñ ko mënee tuddee noonu. waaw ba ñu ne weesu nañ parrainage bi ñoom bi leen concerné. léegi ñu ngi ci fond dossier bi génne ñi am ñaari nationalité comprendre ba afficher liste bi ne ñii ñooy dem élection yii di ñëw. léegi su ñu demee ci président Macky Sall. seen débat foofu lan lay doon pour que ñu revenir en arrière te bul fàtte ne le 20 janvier conseil constitutionnel toogul mu ne le 20 laay génne liste bi. maanaam ci coobareem maanaam non ci code électoral bi moo ne à 35 jours. de l' élection présidentielle dañoo war a afficher la liste définitive. su passé woon minuit rek élection du mën a am. très bien. moo tax ñoom ils étaient dos au mur le 20 boobu il fallait coûte que coûte ñu génnee liste bi léegi bu nekkee code électoral moo la tënk jox la délai boo xamante ni waroo ci génn nga génnee décision am ñu tëbee fële ne décision bi nga génne ñoom ànduñu ci dañoo bëgg ñu xoolaat ko léegi bu ñu ko xoolaatee mooy kay dañoo bëgg ñu repousser élection yi parce que date bi xajatu fi. ñoom seen biir sax ñu ngi defante parce que Aminata Touré génn na def tweet nee na moom demul ci rencontre bi mais tey ni ñu déggee Bougane Gueye doon waxee il s'est violemment attaqué à Aminata Touré nga xam ne jamono ji ñoom ñaar dañ doon ils étaient présents au devant ci seen collectif des recalés. non xam nga déjà division am na au sein de cette coalition. waaw division bi c'était prévisible maa ngi dégg Dambooy sànq mu ne recalé seen coach yi mooy Aly Ngouille Ndiaye mais c'est compréhensible que quelque part seen intérêt yi divergent bu ñu demee ba ci biir kenn par exemple bokkoon ci recalé yi au premier tour dellu bokk ci association bi seen collectif boobu dellu au deuxième tour ñu acceptel ko est-ce que day retourner ci seen collectif bi déjà problème foofu la commencé moo tax Damboj di woowee Aly Ngouille Ndiaye coach gaay puisque moom dafa dem ñu recalé ko mu retourner continuer di casse pour candidat recalé yi pour quel intérêt yow validé nañ la nee nañ candidat nga doo dem préparer sa campagne pour xool naka ngay def ba gagner élection yi. soo parewul nag. mais ma bokk c'est ça la question léegi soo parewul mën nga ànd ak ñi nga xamante ni recalé nañ leen mais pour ngeen casse lan parce que reporter élection yi moom yaakaar naa ne lenn moo ko mën a indi Sénégal. te maara day taali yàlla buñ ci yegg maanaam ñu ne comment dire kenn koo xamante ni validé nañ dossier am candidat la wàññeeku na loolu rek moo mën a tax élection yi ñu repousser ko wala si diggante bi
Macky Sall comme que këpp nañ ci nam mu génne comment dire scénario boo xamante ne nii parce que même waa PDS yi wax résistance yaakaar naa ne suñu génnoon fii si mbedd mi taal fi ñaari pneu mënul tax Macky Sall ne day reporter élection yi xam nga doon naa fi wax ne Macky Sall ci waa Pastef la compté woon pour rebondir. mais est-ce que gars yi nekk ñu di ko yombalal yi fii parce que ñoom moom Macky Sall dafa toog jàpp ñàmmoram ñoom ñoo ko bind naka dañ ko bëgg a gis pour ñu. yow da ngaa yaakaar ne ay sëñ Abdou Mbacké Bara Dolly moom moo jël pexeem rek bind noonu da dem si Macky Sall ay Cheikh Tidiane Gadio 12 ans yëpp mu ngi si Macky Sall. Kooku da nga yaakaar ne dafa mer pouvoir bi moo tax muy dem pour ñu dindi recalé bi ñu ko def ñu dindi ko ay Alioune Sarr nga xamante ne nii pratiquement 10 ans de ministère la nekk ak kan laa si déggaat mais ñooñu c'est des éléments de Macky Sall. mission commandée lañ nekk. mais mission commandée lañ nekk léegi nag seen mission commandée boobu parce que bu nekkoon moo tax Bougane position am leeratul. non Bougane waxul nii waxul dañ ko laaj ba xam di nga dem mu ne waxul day dem waxul dem mais nee na moom signé wul mais quand même non dafa ne bañ ko doon defar bañ doon bind lettre d'audience bi moom il n'était pas présent moom ak nit ñee ko déggandoo mais quand même comme boo nekkee ci groupe ñu signé ñu jël benn décision dañ ciy ànd dem maanaam nii wii nii non position leerul te d'ici quelques heures nañ ci xam dara. non xam nga déjà Mimi Touré moom loolu ñu bind ba di ko jagleel président moom loolu moo ko warul loolu da cee waruloon a bokk. ah il est signataire de. moom kay nee nañ moo njëkk a signé. loolu moo bett ñëpp nag. xam nga déjà da ngay dégg si ñaxtoo mi lu muy wax mooy le président Macky Sall moo ko génnee illégalement de l'Assemblée nationale xam nga da nga koy dégg muy wax loolu. léegi yow naka nga mën a considérer que ne kii la génne illégalement à l'Assemblée nationale ba pare nga jiiñ ko ne moom moo tax ñu rejeter ce dossier sayal say parewu Saint-Louis. léegi nga de kooku. da nga koy bind lettre naan ko excellence clé de voûte des institutions et cetera gardien de la constitution et cetera da nga koy bind pourquoi parce que liggéey bi conseil constitutionnel def satisfaire la. mais bu ñu xoolee aussi ci Ousmane Sonko nga xam ne dañu ko signé te nekk fa tam moom génn moo njëkk a def communiqué na ma signé wu ma yónnee wu ma fa ndaw kenn bu mu wax ci sama tur est-ce que am na aussi carte figure boobu am ñu signal ko. même su fekkee elle était présente. non c'est que ñëw Sénégal ñi waroon a wax waxuñu comprendre nga ñi waroon a wax waxuñu ñi warul wax kenn xawlu ci ñoom kàddu ñoom ñooy cëppi bëgg a amee nit ñi parce que am na si ñoo xamante ni ñu ngi seen collectif boobu bañ leen waxee parrain indiwuñ foofu sax 7000 parrain comprendre nga. am na ñoo xamante ne ni te xam nga loolu comment dire maa ngi ko doon fàttee préciser mais Karim Wade li mu def moom ak Thierno Cissé dara wuutalewu leen Thierno Cissé nee nañu dafa déposer du faux. waaw parce que député yi nga xamante ne nii bind na ne ñoo ko parrainé ñooñu existé wuñ ci benn assemblée nationale bu monde bi comprendre ñu ne lu mu def noonu c'est du faux mais Karim Wade également déclaration bu mu bind ne il est exclusivement sénégalais c'est du faux. comme mën nañu ko topp par jour. mais bien sûr mun nañ ko topp par jour mun nañ ko topp tamit pour du faux. faux usage yi. waaw mais bu weesoo loolu nga xamante ni ñoom bañ leen di wax ne processus bi leerul waa PDS kañ nga leen gëj a dégg ñu waxu opposant à Macky Sall waa PDS kañ nga leen gëj a dégg ñu waxu opposant à Macky Sall waxu opposition kañ ba ñu defee seen intercoalition ba am nombre de députés yooyu ñu am sakkan ba dee ba ëppale Pastef ñenn ñi sax jàppoon ne heure bi jot na. ñenn ñi sax jàppoon ne xadisi la gouvernement bi dina am problème pour jàllale ay budget parce que opposition bi dañu am benn dayo bu ñu toll ci assemblée nationale. Qu'est-ce qui s'est passé dañoo gis ne waa wàllu askan wi daanaka il roulait pour le président Macky Sall léegi ñooñu suñu ñëwaatee rejoindre le collectif des recalés. ñu ngi tuddee seen bopp les candidats spoliés mais les candidats recalés man laay wax léegi bu ñu ñëwee rejoindre les coalitions recalées. te ñu gis ne ki ñu gën a recalé premier bi ñu gën a recalé mooy Ousmane Sonko. ñu recalé ko ci façon boo xamante ne nii Sénégal yëpp gis nañu ne maa ngi wax dernièrement. jaay doole la. que ñi wax ne Ousmane Sonko warul woon a dem Sweet Beauté. xamuñu woon ne bu Ousmane Sonko demuloon Sweet Beauté dem si ab jàkka dañ ko fekk si jàkka jooju ne ko marakis yi fi ne woon yaa ko jël ba wut lu ñu ko toppee
ndax mu bañ a bokk ci liste élection yi comprendre parce que loolu seen objectif la woon donc fu ñu mënti jaar dañuy bëggoon a kale Ousmane Sonko léegi kooku kay bu amee collectif des recalés moom moo ko war a jiite normalement léegi mais moom xalaat na ne sénégalais yi ñoom ñoo war a atte maanaam li xew si dëkk bi nii sénégalais yi ñoo ko war a atte te kañ lañ koy atte mooy jour élection comprendre moom mu teg kenn koo xamante ne nii mooy comment dire mooy son candidat pour que sénégalais yi fal ko léegi Karim Wade kan mooy candidat Mimi Touré est-ce que xalaatoon na ne moom buy ko recalé te puisque moom dafa jàpp ne c'est personnel avec Macky Sall loolu la jàpp donc si c'est personnel avec Macky Sall war nga mën a xalaat ne man mën nañu ma xañ sama candidature pourquoi envisager wul plan B léegi ñu dem ba nga xamante ni éliminer nañ leen amuñu plan B ñu ne dañuy ñëw ci Macky Sall mi ñu këpp ci nam pour que ñoom ñu xool naka la ñuy waxtaanee lenn la ñu mën a wax mooy nañu repousser élection yi moo tax ma ne waa Pastef yi benn moo leen la ñu war a concentré wu mooy moo anglais boobu di focus maanaam ak lu munti xew ak lu munti xew élection day am le 25 février d'accord temps bi jeex na Mame Birame mais élection inchallah dina am le 25 février 2024 d'ici quelques jours mais aussi campagne bi mi ngi tijji le 4 février campagne boo xamante ne pour la première fois le candidat à la présidentielle kenn ci candidat yi mi ngi dans les liens de la détention ses avocats def nañu recours pour mu bénéficier d'une liberté provisoire les prochains jours na nga ko gisee waaw non xam nga man bu ma doon les avocats de Diomaye du ma sonn sax ci ay liberté provisoire ah bon lu tax nga wax loolu mënut a il faut ma campagne nag def tournée Mame Birame wax ak gis nit nga ñi lii Mary Teuw Niane bind maanaam jóge palais prison dem palais loolu moo dàq ci ñoom Macky Sall maa ngi dégg ñu naan mais loolu moom humiliation lay doon Mame Birame nag bàyyi ko mu campagne mais ñii li ñu def yëpp maa ngi dégg kenn ñuy bind ne waa leeral gis naa ko si ñoom ñu ne élire si Bassirou Diomaye est élu c'est Mame Diop qui est président de la République waaw gis naa maître Abdoulaye Tine ci ban quotidien je sais pas tey maître Abdoulaye Tine wax na loolu non dafa wax na su fekkee ne libéré wuñu ko ba s'il gagne ñu toog ba jour prestation de serment génnul donc ça veut dire que ci constitution bi c'est le président de l'Assemblée nationale qui mooy nekk le président par intérim. non xam nga bu doon xam nga figure boobu la waxee. xam nga maître Tine moom. maître Tine xam na homme de droit la aussi. waaw homme de droit la mais moo fi wax ne tamit Karim Wade su déposé nationalité am rek 6 mois dañ koy accepté te moom avocat la bu nekk barreau de France xam na lu fa xew. donc su ñëwee di ñu wax waxu politicien dañ ciy douter te man moom wax dëgg yàlla j'ai beaucoup de respect pour lui mais lii mu wax fii également du lu taxaw mën na jóge ci moom ñuy débat naan mën na nekk mënul nekk mais bu nekkee waa Benno ñoo ko wax xam nga lan lañ leen di wax ok garaaw nañ fal Bassirou Diomaye rek après le reste nañ ko non nañ fal Bassirou Diomaye rek le reste après dinañ ko xool parce que ñoom nee nañ bu ñu falee Bassirou Diomaye Mame Diop mooy nekk président may leen ok en attendant nañu fal Bassirou Diomaye rek après ñu xool qu'est-ce qui va se passer après. ñoom dana saa ñu fal ko kay ñoom ils n'ont plus les rênes du pouvoir. waaw Bassirou Diomaye prison lay toll dissoudre Assemblée nationale. Ça a été un plaisir Mame Birame comme tous les mercredis bokk ak yow plateau bi et tout vraiment di la bàyyi nga tàggatoo ñi nga xamante ne ils étaient 9000 presque 10 000 9000 et quelques internautes yu ñu doon seetaan di les remercier on aurait vraiment aimé nuyu ñëpp mais quand même vous l'avez compris temps bi xaju fi. waaw di leen di sant di leen di gërëm ci teewlu bi. am na ñoo xamante nii bi ma xoolee sama kër depuis 14h30 ñu ngi connecté wu. donc ça veut dire que waxtaan bi amal na leen yitte. maa ngi wax tamit Ali Ndiaye Samb moom tamit 14h30 envoyé dama message di ma won ne mu ngi toog di xaar donc ñu ngi koy nuyuwaale di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni connecté woon nañu di ñu suivre di leen di jox rendez-vous àllarba bi stop incha allah. ñun tam ñu leen remercier bu baax a baax tey moom dama remercier sama benn copine depuis Arcachon Awa Ndoye Bordeaux maa ngi ko nuyu bu baax a baax ak Mouhamed Gueye depuis New York Khayar Meng
Lubi Safan. Alors, Dylan Warnetay, n'arrêtez surtout pas. Perspective 2024, chaque élection présidentielle, vous avez l'habitude de le voir sur Walf TV avec Pierre-Edouard Faye. Taïs, premier invité, dit Pape Djibril Fall, candidat à la présidentielle, à partir de 21h30. Dinañ sekk ak mu waxtaan ci programme am et tout. Pierre-Edouard Faye ak Adjaratou Awa Diop Ndiaye ñooy koy présenté, donc à ne surtout pas rater, ce sera sur Walf TV, ouais, aussi sur canal, mun nañ ko seetaan suñu canal 214, voilà, sur TNT 04. Alors, on se donne rendez-vous bu soobee suñu borom mercredi prochain avec d'autres actualités xam na Sénégal moom. sawar bu tas la fi mu toll nii. waaye kenn du ko di baax. Ok, au revoir mercredi prochain inchallah. Walfadjri, la voix des sans-voix. fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yab seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais. kon nag bu ngeen bañee seen askan yëpp leen lépp lu ngeen fi amee billahi Sidy Lamine joxu leen ko wallahi Sidy Lamine joxu leen ko. seen patron tuddul Sidy Lamine Niass tuddul keneen c'est le peuple sénégalais, c'est lui qui vous paie mooy ki leen di jëmale kanam.